Ndiakar Evans, oui, Ndiakar Evans et le groupe Firqatul Aitam vous présentent l'anniversaire Abdel Halim Hafal. Wow, goûtez gounye Boudoul Khar, du concert musique afro-arabe, avec Ndanan de la musique afro-arabe, l'artiste incontournable Abdel Halim Hafal. Samedi, le 11 décembre 2021, à partir de 19h, au centre Jacques Chirac de Karoy. Entrée 2000 francs, VIP 5000 francs. Besbe ñu parrainé ko Oustaz Babacar Moaz Niass ci Medina Bay, Mahmoud Lo Kaoulak, Serigne Mortale Cham MDS Mousse du Sénégal, Monsieur Babacar Sarr Kiaroiga, Serigne Abdoulaye Boy Kermassar, Monsieur Cheikh Diop Thierry Fisk, Monsieur Pape Ndione, Association And Liguey de Kiaroy, Monsieur Pape Ndiaye, Monsieur Ali Diop Kaoulak Medina Bay, Cheikh Ibrahima Fall Jamil, Bissatou Mam Cheikh Ibrahima Fall bu Bay Niass, Cheikh Al Khalifa Atidiane Yassissé, Monsieur Ousmane Ndiaye Kermassar, Monsieur Mamadou Gueye, Monsieur Mbaye Sène, Monsieur Mamadou Mbaw, Sokhna Nar Ndiaye ci Djibte Thiaroy Kaw, Sokhna Yassine Badji, Sokhna Roqey Bakili, Sokhna Bint Ndiaye Komiko, Sokhna Ndey Kouma Ndiaye, Seyda Maria Massi Tiamaro, Seyda Ma Astoutiam, Sokhna Mamdar Gissé, Sokhna Ndey Dabaloum, Fatima Zahra Gaye, Seyda Mamdia, Seyda Roqey Dien Silla, Sokhna Aïda Ndiaye Grand Yor, Seyda Aïda Sis, Association Ndey Dara de Thiaroy, Sokhna Aïda Mbenfal, Seyda Aïcha Seki Kaoulak, ak Mère Sodo Ndiaye Messere, Besni di ci wa Gambi, wa Kaoulak, wa Thiaroy, wa Pikine, ak wa Guédiouaye. Di ci wa mbolem soppi Afro-Arab, rawatina Association Musique Afro-Arab yep. Bes Bango, di goudigu ñepp doon xaar, goudig Musique Afro-Arab, Abdel Halim Hafal, Ndanan Bango, tel ngeen jënd seeni billet ndax place yi dañu ko limité. Samedi 11 décembre 2021 bu 19h jotté ci centre Jacques Chirac bu Thiaroy, ku yex do am billet ndax place yi dañu ko limité. Entrée 2000 francs, VIP 5000 francs. Gaw leen wote ci 77 753 60 54, wala ngeen wote ci 77 231 31 75. Abdel Halim Hafal sur scène, ken duma ko netali le 11 décembre pour 19h du thé. Manga ci centre Jacques Chirac de Thiaroy. Illa hal qalbi wa sana bi an nas'a li ikramik wa khayrul qalbi man nana jinanan tahta aqdamik. Illa hal qalbi wa sana bi an nas'a li ikramik wa khayrul القلق منانا جنانا تحت أقدامك. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي.